xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne dañ koy door rek mbirum politique ci loolu yi day Moustapha Diop di député maire bu Louga ki nga xam ne day moo di Alioune Tine mi nga xam ne dañ ko war a bàyyi di xam ne nag daal bépp charge boo xam ni dañ koo teg contre moom ci ñaari affaire yooyu yëpp nag daal dañ ko effondré mun nag daal kon loolu yi moo tax muy continuer di plaider ngir ab loi sur la présomption d'innocence ab grand débat la war a doon national sur la réduction des comptes mu ni tous les régimes se sont succédés au Sénégal ont échoué. Ça donne à réfléchir maanaam régime yi nga xam ne kon ñëw nañ ci Sénégal yëpp nag daal ci loolu yi moom dañ ci échoué mu ni loolu yi kon moo tax nag ñu war ci xalaataat bu baax a baax. ñu jàll ci beneen xibaar L29 L30 El Malick Ndiaye daan na joxe ab information détail di xam ne nañ koy voté waat dafa am erreur à l'Assemblée nationale. La seconde lecture ou seconde délibération signifie qu'un texte de loi déjà examiné et voté une première fois est réétudié par les députés avant son adoption définitive. Diomaye a joué et a perdu loolu yi day Bah Diakhaté moo ko daal di xamle mi nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne renvoyé na loi bi ci kanam Assemblée nationale pour ab seconde lecture en voulant éliminer son premier ministre par le biais de la saisine par le conseil constitutionnel par l'opposition maanaam kon li mu bëggoon rek mooy jaarale ci opposition bi ngir nag ñu daal di def saisir li nga xam ne moo di conseil constitutionnel bi ngir loi boobu bari na jàll mu ni nag daal loolu yi la bëggoon def dafa bëggoon a jouer ab rôle qui n'est pas le sien maanaam kon rôle boo xam ne du rôle am la bëggoon jouer moom président mun nag daal nous sommes contre Diomaye et contre Sonko en même temps aucun des deux n'est bon pour le pays maanaam ñun ànduñu ak Sonko te ànduñu ak Diomaye ci benn jamono nag ñoom ñaar moom kenn baaxut ci réew mi. Le groupe Takku Wallu nag mun nag daal groupe lañ ba am expérience foofu ci wàllum parlementaire de ses membres a vite saisi les enjeux et a fait ce qu'il fallait maanaam mu ni groupe boobee nag daal am nañ expérience lool moo tax ñu xam li nga xam ne moo nekkoon enjeu yi ñu def li nga xam ne loolu la ñu war a def ils ont réussi à faire sortir Diomaye du bois maanaam kon Diomaye moom ñu génne ko ci laaxutu gi nga xam ne ci la nekkoon alors que ce dernier voulait se cacher et tirer les ficelles de derrière maanaam li mu bëggoon mooy làqatu ba pare di tirer ay ficelles nag ci ginnaaw mu ni malgré anathème yi nga xam ne dafa am ak critiques yi nga xam ne am na kon succès dans les rangs des militants de l'opposition mu ni nous sommes restés droits dans nos bottes conscients que la politique c'est le cerveau et non le cœur mu ni maanaam ak wax yi am ak dem ba opposition bi sax di wax ñu ne ñoom nag dañoo noppi rek xam ne politique moom xel la waaye du xol mu ni nag bu fekkee Diomaye dafa bëgg a rey Sonko day nar taqal ay loxoom les mais mu ni personne ne fera le sale boulot et sa place Diomaye a joué et a perdu nee nag daal bu fekkee dafa bëgg a faat Sonko moom ci politique na ko defal boppam ndax ñun ñii day kenn du ko defal joué na perdre na mu ni bravo à madame Aïssata Tall Sall et à tous les députés du groupe Takku Wallu Sénégal Bah Diakhaté Albou Tilimi coordonnateur national du mouvement des activistes républicains du Sénégal. ki nga xam ne nag moo di Omar aussi Sow moom mu ne le président Diomaye Faye daan nay demander ab seconde lecture de la proposition de loi ci wàllu modification bu code électoral si article L29 ak L30 yi mu ni waxoon naa leen Bassirou Diomaye Faye ci boobu nag daal li mu bëggoon mooy mener des combats par procuration maanaam combat yoo xam ne nag day bàyyi ñu xeexal ko waaye nag cette fois-ci nag moom leen ci député opposition bi dañoo comprendre le jeu ñu daal koy bàyyi moom kese nag ngir mu daal jël responsabilité mu ni mus am courage nag affronter propre parti mu ni la Pastef ni son leader Ousmane Sonko pourtant gouverner exige du courage, de la clarté et de la responsabilité mu ni un homme qui manque de courage ne mérite même pas de diriger un quartier plus forte raison un pays mu ni aujourd'hui il est désormais face à ses responsabilités et les Sénégalais jugeront par les actes pas par les discours. ba tey kon ci loolu yi la daal di xamle moom mi nga xam ne moo di Omar aussi Sow ci loolu yi day ñu xam ne le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye ci boppam moom moo ñëw ci décision bi nga xam ne moom le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jël ngir daal di laaj ab seconde lecture de la loi modifiant le code électoral mesure boobee am mesure exceptionnelle la boo xam ne kon dañ koo def ginnaaw découverte des deux versions divergentes du texte adopté par les députés le 28 avril 2026 face à la polémique El Malick Ndiaye daal di ne plaider nag daal ab erreur matérielle ci boppam moo am. Quiproquo des deux textes l'a transmis à la présidence. Selon le président de l'hémicycle, le chef de l'État a officiellement saisi le Parlement sur la base de l'article 73 de la Constitution dans son message. Bassirou Diomaye Faye expliqué nag daal dafa jot ñaari version yoo xam ni bokkuñu
maanaam ci texte de loi bi moom président ci boppam jot na ñaari texte yoo xam ni bokkuñu concernant la modification des articles L29 ak L30 du code électoral. confusion boobee nag daal ñu naan ko réalisé par ci yenn député dans la presse daan nañ pousser le président de la République mu daal exiger ab nouvelle délibération pour garantir la sécurité juridique du texte avant sa signature. ab erreur matérielle la nag des services législatifs tentant de rassurer l'opinion. El Malick Ndiaye ci boppam daan nañ préciser l'origine du problème. Après le vote, les services législatifs se sont rendus compte qu'une part de l'amendement adopté en commission comportait une erreur matérielle. Les services compétents ont alors tenté de corriger le tir pour établir la version finale, créant ici un doublon administratif. Le président de l'Assemblée nationale ba tey daal muy affirmé ni moom mi ci moom personnellement daan na échanger avec le chef de l'État pour clarifier la situation et convenir de nouvelles transmissions conformes. mu nekk ab procédure d'urgence boo xam ne nag daal dinañ ko def pour débloquer la loi. El Malick Ndiaye ci moom daan na insisté nag ci légalité de cette seconde lecture qui nécessite une majorité des 3/5 des députés. Cette saisine suspend automatiquement le délai de promulgation pour éviter que le processus ne s'enlise. La procédure d'urgence a été activée. Le temps d'examiner passé de 8 à 4 jours. El Malick Ndiaye ci moom daan na assuré que nag daal la loi sera promulguée dans la même semaine. maanaam nee na kon ci semaine bii dinañ promulguer loi bi. Si le président de l'Assemblée nationale tente de minimiser l'incident, cette affaire de double version soulève de sérieuses interrogations sur la rigueur de la chaîne de validation législative au Sénégal et risque d'ouvrir une turbine de choix à l'opposition. maanaam kon bu dee moom minimiser affaire yi loolu de daan na indi nag ay débat yu bari ci maanaam rigueur bi nga xam ni war nañ koo am ci assemblée nationale ba ak ñu yor wàllum liggéey boobu. leader bii di Bébé Diène moom mii day dina jël congé ci l'arène bi. combat bi ñu fikile woon digganteem ak Zarko mu waroon am dimanche 10 mai 2026 du mujjee am ginnaaw bi nga xamee ne nag information jëlee seen web. le juge d'instruction du deuxième cabinet près le tribunal de Pikine Guédiawaye daan na placé Bébé Diène sous mandat de dépôt ñu koy inculpé ngir association de malfaiteurs, faux usage de faux écriture publique et fausse déclaration état civil de son frère Amadou Cheikhou Diallo, ressortissant guinéen. Il est reproché au lutteur d'avoir utilisé faux acte de naissance sénégalais établi au nom de Mamadou Thiam ngir daal di am nag ay documents administratifs waaye tamit daal di mener sa carrière dans l'arène. enquête bi nga xam ne ñu ngi koy amal par sûreté urbaine de Dakar daan nay tax koon ñu daal di jàpp ñu daal di gis kon ab registre parallèle jugé irrégulier au centre d'état civil de Wakhinane Nimzatt. loolu kon ci lañ ko jàppee moom mi nga xam ni moo di Bébé Diène di am mbër boo xam ni dimanche bii day di ginnaaw suba ci la waroon a bëree ak ki nga xam ni moo di Zarko di combat boo xam ne nag fiklé woon nañ ko bu yàgg ba tey waaye ay jafe-jafe moo taxoon bëri wuñ ko ba tey moom Bébé Diène mi nag combat boobee ci digganteem Zarko du mujjee am ndax daan nañ koy annulé moom Bébé Diène ci boppam nag daan nañ ko yóbbu ca nungu siin kon daan nay dem kaso. abonné leen activé cloche notification bi tey ma vidéo bi jërë ngeen jëf.